ndax gannaaw yàlla mbégte gi ndax teew ci bërëbu jàngale diine waaye gën nañ cee bëgg tey ngir jëmm ji yàlla ji dina jeex ngir taxawaayam ndax li muy def nii du yomb de noonu la yem ci bëgg ñu bëgg li ñuy def feeñ ñu ba ñu xamante mu toog muy toog di ñaan ay ñaanam sax bëri na trop ay kilifa diine yoo xam ne ñu def loolu waaye moom yemul ci loolu dafa sol daal ay photo def ci carburant waaye yitteem yëpp ba fu ñu teg suñu tànk bi ñu duggee mu ba léegi mu teg ko tànkam. tàccu leen loolu. ma wokk ci ma wokk ci. jërëjëf defe naa suñu tournée département de Mbour daal si ñàkkoon rek trop si dina mag bi moo yor tournée bi kon ñi ngi gërëm waa daara ji yëpp di jéggalu ci gàtt ñëw bi waaye yéen ñëpp xam ngeen ni tournée boo xam ne da ngaa bëgg a def département bi yëpp muy 16 communes ba nga war a def gën saa gàtt ñaari commune wala ñett te commune boo dugg di nga def dëkk yu bëri loolu dina jafe nga mën a ñëw lal jotaay boo xam ne day gudd loolu rek la waaye du ñàkk orma du ñàkk yéeg ndax wax dëgg yàlla ci sax bokkuloon ci programme bi waaye bi mu ko waxee lañ ko ne mënuñu la koo bañal ndax fi ñu féete ak ni ñu taxawal kon ñu ngi koy gërëm bu baax ci kanamu njabootam yëpp ñu ko gërëm ci taxawaay bi ko gërëm ci yitte gi ak ñaan yi man li ma seetlu sama bopp mooy moom mii moom a gën a gëm projet bi ñu nekk moo ñu ko gën a xamit kon waa daara ji nag ñu leen ñaan rek mooy ñu ñaan bépp bërëb bu xam yàlla ak xam ne yàlla mooy ngeen sànni ñu ay ñaan ak soxla nañ wàcce nañ léegi kàddu waaw kàddu bi lañ leen dem foofu daal ngeen koy defal ci lu ngeen def ci mbooloo waaye kenn ku nekk su wéetee bu ñu fàtte ci ñaan yi mu ne ñun nag mu man dong ndax lu mel ni soo ko yëgatee ay junni nit ànd ci kenn ku nekk ci ñoom cible lay doon man dong donte peut-être man maa ci ëpp kon bu la ñu fàtte ci ñaan saa su ne waa dëkk bi nag ak tund yi ko wër yëpp suñu mbokk mais dafa bëggoon di ñëw taxawalal ko cellule waaye xam nga ni tournée nationale du tournée taxawal cellule dafa am yeneen liñ ci wut mooy fexe ba fekk Sénégalais yëpp nag ñu dëkk mu ànd ak ñu ne ko ànd ñu lañ ci moo tax dafay xat pour ñu def ci activité yu mel noonu waaye yéeg nañu seen taxawaay yéeg nañu li ngeen di daj ndax léeg-léeg dafa am dëkk yoo xam ne dafa jafe def politique pour opposition te xam nañ ko bu baax tey léeg-léeg ñu bëri ñu nekk ci kaw bi duñu xam li xew te gars yi dañuy neex a noggatu laa bu door gars yi dañ leen di xëbal yenn saa yi ñu kopp leen yenn saa yi tam ñu nax leen ci ay transfert cash transfert lañ ko xaw ma transfert cash wala ay bourse de sécurité familiale ba duñu mën a gis nag li nga xam ne mooy réalité dëkk kon yéen ñii ci taxaw nag sonn ci di ci wax ak ñi ci jëf ñu ngi leen di jaajëfal di leen gën a encouragé nag leen gën a encouragé parce que lu possible la ñun bu ñuy door ci politique kenn xamuñu woon te kenn xalaatu woon dinañ yegg si fii ndax politique liñ fi daan xam mooy ku dem nekk ci benn parti bu mag ba am fa tur parti ba dugg gouvernement wala mu jël nguur ñu jox la ay ndombu tànk nga gën a am tur bis boo xëyee génn ne samp naa sama ngën samp naa sama parti day fekk yow sa tur jiitu na la waaye koo xam ne bi ngay door kenn xamul Sénégal lu jafe la kenn yaakaarul woon nii suñu parti bi mu nekk nii kenn yaakaarul ñun ñi mën nañu yegg si nii waaye gëm-gëm mooy lépp conviction mooy lépp donc su ngeen ko gëmee daal ak dëkk yi dëkk bi nu mu ci mel
ngeen ko gëmee te nekk na mu amee feneen ak feneen ba tey fu bëri ci Sénégal ñun ñoo ko am majorité noonu lay yombee ci incha allah soobee yàlla surtout nag ci ndaw ñi kon di ñu guddal ci wax ji imaam di la def ñaan ko defee nee naa peut être bu bëgg gis tool yi waaye xam nga dañu fa yàgg dag ñuy won rek kon rek symboliquement nga rek continuer waaw kon jërëjëf merci beaucoup